kanjang doon ka marwain ka mga gadis mo. Lumputin kita po ako ng dabari pa na doon. Kung kawahin ka kapo na ka nisang bay. Kapniwak ni gadis mo dyan, kung kapniwak po. So nakadi ko yan sa ibayin, bilang ko alin. Kanjang ka sa doon. Ba, sa doon ako ang kaling watch. Kung sinterangin, ina yung mintindag. Yan na yan na failin. Maka di jere Jeff. Sinfalu minga andal na mang lokoy gana ding. Aw, ondo man le le gede mayam dumay dikan. Sinyas gede, ning bagan nya lawda mawo sinyas. Motor ki sala mo ni wa legi madem. Legi madem. Ay bay tala sinfalu ni do abo me jangal madem. Amna 82 ans sa baye mo ci bu mam. Day bagadem. Mam jo di fonsi talu ni lor fonsi talu lor ak bay ta lawo tan mang momi mo gade bu waxe lor ni taka dara al bi na ko bayam wax lor o borom bati ni wala khadi dina la deg dem fal ndax bayam fon ko no lor do mu jeex bokko na ki lor damay dem la fadi ari tolo na mako fonka na mako yaam sona ti ay so ay so na na go dem ko lu mako wana xal may ko day wax kanu si mo bay si falo ko jere jef ko na nga tiye sama sona xadi baxa bax di mo sa wax yore bu ñoon mu doy wax de yalla si mo mbay neena ki fami mbayen yep ci mbay la bëggoon wax ci mbay ñu ko dama woté bis gëna wax waye man tam li la dal ma wa dal comme ñoo bokk lepp nak ci ter ci bis bi may jox ko ko ay ci mo dina sant na mbolé ñi téw mbay ci ñom ñu ndé ko lepp mu joxal ko ak ter ci bis bi bokk ci parain ma sha Allah sey mor neena sant na sey mbay bu baax ngeureum nako di ñaan yalla rek doomi ak doomi jamm lu fi nek yalla may leen mëna xoron ka yene ci ñoom nga mbay am lim yé ñoom tam insha Allah ak ñoom ñu yene sey waye neena sant na baax mu soñ mom sey mor bay ngeureum na sey mbay and ko mbolam ñu sant mbay am bi lek bay paté ñepp sant sey mbay ci lamb ñu sey mor mori santé ci waxit kan yalla sam ko señ mor neena wax mu dañu sant ak gëreum ak ñaar ko kan yalla gëreum ko yalla yalla taxaw señ bay waye contane li ci mbokki wax rek ak jambori mo lañu gis ñoom itam ñi am ñoo gëna jëgé ci walu dara kon señ mor wax na ni ci kaddu manam kaddom ak ke du ko señ bay ci lecc bis bi doom di fi jàngé ak doom yu bare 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 kan tam gi seigne bay amna dema commencé waye amul bo xol ay mu way kon seigne bay seigne mor neera yalla nga gëna jëm kanam kan yalla gën la taxaw gën la sammu ci barkab seigne touba alquran di ngay liggéey ci délégation seigne mamoun mbacké seigne mudou roxé tin bokk na ci ak bay serigne mbacké ma sha Allah ba fatal ci list bi waye ñëw na ñom ñepp di seigne daara di seigne daara di kene seigne mamoun ñepp ñu ni and ci mawon ma sha Allah ta'ala kon day jox kando gi ah ba ci ndaw mu teunk rek bu defé da war am fu jëm ci dar salam taw am na jël kaddu ñu bëkk ko jox kaddu bayu daara ji jël nak bu teunké insha Allah ta'ala ñoo ci kaddu nak señ mawon barké insha Allah ta'ala kon mbokk yi sala xali yam yalla fayla ci mbay kontan na baax baax li nga bëggoon nga wax ko ne na mu fa wax na dara yalla gëna gëna and bi gëna ne sammu baax baax taxaway ya fi daru salam yalla yalla fayal ak ni nga andal ñepp sa dara wax kon ngeen japp ci daari armeni de nga daari armeni mi ngeen leen ci sala xadi daari armeni ci as mo dañ ci liggey de wa am solo inshallah jaa yalla fayale ci mbay kontan na lo sala xadi mbollem ko xamni soppe alquran nga
mbollem ko xamne sa dooma ngi fi jangé ak daara ju mëna jangé ak goné yi fi jangé ak fuñu mëna jangé ñu ngi bolé seen ngeureum ak seen ak ñaan ak seen soñé ñu ngi nuyu nak ñi fi tew ñep buñu jittulé Cheikh Oumar Mamoun ak ñima andal ak Seigne Mame Balla ak ñima andal ñu ñu mëna yobal ci dess ñep Serigne Baye bokk yi nga xamne ño am koluté jël seeni dom xamne alquran dafa mënta ñak ci domaama ndax moy asnul ulumi ciosanul xamxam yi lepp dafa lay alquran waye fekke ne sunu borom dogul amna ci ño xamne ni mel ni man lañ mel mënuñu ko amna ci ño xal biñ ko mané amuñu jot gi ñu am yaakar ci yow yëkëti seeni dom tek ko ci sa loxo nenañ sant nañ bu baax ci tek gi ñu tek seeni dom ci sa loxo ndax gis nañ ci am jang mu wër waye gis nañ ci ab yar gis nañ ci ak doylo giñ la joxé won la tax ñu joxlo won gis nañ ko waye nak ñu ngi lay sant di sant xalé yi lay jox ndax xalé yi kat seeni wajur mëna na bëgg lu baax ta xalé duñ ko bëgg kon nak nekk ci daara formé ab daaira diko dajalé serigne daara ba nga xamni mo lay jangal kon serigne daara ba xelam dal na ci ni ñoñé su ëllëgé suñu génné ci daara ji duñ ko faté ndax alquran neexut dafa baax njang dafa metti képp koko sékkal su féké xamuko lool mba bëgguko lool mba yalla dawal mudi ab ciërem ab non la lay jappé kon nak su féké ni yeen ñi jang suñu borom daf leena xamal li ngeen di jang ci batin ba ngeen bëgguko bëgg ki leen di jangal formel ko ab daaira dina jël seenu ñak diko jox loolu seeni wajur ñu ngi ci santo ba am nañ yaqeen bu woor ni li ngeen fi jëlé insha allah neewo bari te bari gi la ni ñaan sun borom dana ci def barké ndax serigne touba mo ni waqila inna naf'a man ta'allama ay nita uliqa bi ijali shuyukh al ulama serigne touba neena barké ki jangalé ci kamay jangal lam ko jangal mu am barke mu ngi moy mu magal ko mba mu liggeyal ko seigne abdullah radiyallahu anhu amna ko don tagu ne ko dama beug dem ndar jangi seigne lahat ne ko ndar dey xam xam amna fa waye barke amufa waye na dina la ko leral ba nga xam li tax barke amufa moy ki lay jangal dang ko wori liggeyal mba nga diko jox alal ta ndar amuñu luñuy liggeyilu te amo alal jo joxe kon nak kep ko xamni yaangi jang wala yaangi joxe sa dom ni koy jangal ta ko koy jangal fari wo ko fenn fari wo ko fenn sa dom fari wo ko fenn man nga ami xam xamul riwaya dey man nga ko am moy netali ak wax waye xam xamul diraya moy xam xam bu am jariñ dogu fa jele kon nak goné na ngeen gor gor lu bu baax wajur yi na ngeen gor gor lu bu baax ta xamni daara ji ngeen am ndax seeni dom luñu am ñom leen am Serigne Baye nak sant na len bu baakha baakha baax te den ñaanal sun borom doli len Serigne Baye nak nun ñi nga xamni ñoko ñoko sekkal ñu ngi lay soñi mobilisation bi nga xamni mom la wajur yi def bi nga xamni mom la bokk yi def bi nga xamni mom la dekkendo yi def ci taxaw nga len taxaw mo xam nafile gi ci alquran mo xam jangale gi mo xam diine ji tegal sa tank fofu na deugar ta xamni soko defé sunu borom mo la yoral sa bop mo la yor bohom ken do la yor riful lasi yatluka ya qur'anu rifu fatan yaqbitu al aqranu seigne touba neena waxuma al qur'an ki koy jangale waye ko man diko jang kep dana ci am yol bo xamni ak tirangay aduna ak alakhirah jo xamni neena kep ko marse ak mom dana ko ñe sant nañ len bu baakha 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 ba waye nak nuy beral ak cyant ci wajuri dongay ahmadou jongu ak wa kërëm yi ñu andal ndax seen dom yi bañ ko yëkëté jox mako ma jox ko ahmadou no baye seigne baye mi musu ñoo xol ci seen dom yi dara doy logo ñu amant ci ñun jox nako lool rek lañ am ci woon waye doy logo ñu amant ci serigne baye jox ko yett lool lañ am ci woon xalé yi dañ fi baye sama kër ge am ay fan yo xamne ci daara ji lañuy faraan kon nak so leen yërëmutoon dimbulé lo woleen dañuy daw waye duñu daw di jëm ci daara wassalamu alaykum wa barakatuh ma sha Allah seigne ci ni wala su ke ma nga jàng Epilaya, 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 Epilaya,
Masha Allah,
Je suis un peu plus de temps.
Di sante bu baax it samay dekkalo ndax xamna ne do ngay leg leg man nan fa ñew defa lu melni njumte ci lo xamne man du luma yek ndax leleen ñew ak ci fi nit ñew ak ci ci lo xamne ab do nga ko def yalla xamna ko way koku sax man duma ko xam mo ni man say do nga def nangam dama ci am yarange lol dama nan sama do nga yeen bu ngeen don xol ci man du ngeen ton ken ndax man yalla def na dem ma keur ken waaw man koñ bi wax deug yalla ak baax rek la meuna sédé ci ñom yalla xamna ko ñu baax lan jankati khassayi di dañu bax lol beuguma di set di ñew fi chaque jour di ma set ci seigne bada ndjay mi doyna ci sédé ñom bay ndjay ñi ma jëlol ak wa keur bay ciaka ñi diko ñaanal yalla ak wër bu baaxa baax momit ku baax di ñaanal bu baax mamo marja mi nga xane moy borom penci mi ñi ngi koy ñaanal bu baaxa baax yalla taxawuko yalla defar ay mbiram ndax ku baax la di sante bu baax kep ko xamne ñew nga ci bis bi di ci tek wa daaira makarimul akhlaq ñom mom dembu ci guddi rek fi la nek di fi def ab réunion guddé fi lol kon wa daaira makarimul akhlaq ci njital serigne basirou ñi ngi leen di sante bu baax yalla na yalla fay leen mi am fay di sante bu baax it soxna nday jenn mom yalla def na amul njabot sax ci daara ji waye yalla def na bëgg mom dama bëgg rek te yalla tax yalla xamna ko mom mat ma wayjur diko baax di sante nak sama yaay ji nga xamne moma meññi di soxna ami ñang mi ngi ci biir kër gi diko baax lol makoy ñaanal ne ko yaay yalla nga guddu fan ndax mom rek lañ fi déssé naw lol di sante soxna mbeen ñang ak ya takko taxaway bi rafet na lol yalla yalla yagal leen fi yeen ñi nga xamne tew ngeen fi ak ñi fi tewul ñi mako tuddé tamit djégo yuñ djégoy dem djégoy ñew yalla yalla def lepp aw yiw nawet bi nga xamne mi ngi sun kanam di ñew tamit yalla nako yalla barkel lepp lo xamne lu bax la lu nit di am yalla leen ko yalla mayeen ñepp daara ji nak bulus yi nga xamne dañ ko doon ñawlu amna ci wayjur yo xamne duma ne jafé naño laaj duma ne neex naño laaj ndax man dama yaakaarne leg leg bo len laaje xaliss dañ yaakaarne yow dang ko jël war ko lek wala dara waye ay bulus yo xamne say dom ñokay sol buñ la ko laaje at mu jot dang ci wara sawar lol te bulus yi seeni dom sol taruna lol man mi suma ci amon jël kon wax deug yalla buñ leni soñé te ci lu melni ay bulus wala fotum donga yi ñu ngi sakku ngeen gor gor lu ci bu baax soxna ramassise ñu ngi lay sante bu baax
di ñaan yalla mu fay la sa taxaway ci daru salam rafetna lool di ñaan rek suñu yaay daara yi nekk fi ngeen takalo ak ñom liggey ndax ñomit biñ ko sosé yagut way ñu bëgg lu bax lan kon nak bu ngeen leen talé la loxo rek wala am réunion wo leen ñom dana leen wuy ci bu soobu yalla suma ko yégué rek ñom ñepp dana leen wuy ci ndax ñom ñu bax lan sama donga yu goor yi ma ngi leen sante bu bax yalla xamna ko yëkëti na ñaar fukki jooni jox ma té ñom ñi ci ëpp yalla xamna ko dañuy yalwaan té seeni wayjur sax joxul leen ko dañ doon lijeenti ba mat ñu ci bari seeni doom matal nañ 6000 francs yi leen xeexuna té yalla xamna ko ci yalwaan lan ko amé man yeguma won sax li na am xeexuna mo ñew rek néma tari bi ñun bëgg nañ la tey jappalé ñaar fukki jooni mané ko yeen fu ngeen jëlé xaaliss ak kana kana matal mu limal ma donga yo xamné dañuy yalwaan ci daara ji waaw kon ndax ñom bu ñu yalwaan luñ am ci seen bop la jëm man soxla luma leen dara ñom ñuy jambar lool cheikhuna kon lool ma ngi la ci sante bu baax xalé la waye ko am manam ku jambar la mo khadim ak ibrahima gina lool tamit bintu bakki mi xalé la waye ku baax la teet ku bëgg lu baax la man fi na suma waré dem fenn dama nan bintu jëlal jigeen ñi nga jangal leen cheikhuna wala khadim jël leen goor ñi nga jangal leen te duma ci xel mo dal rek la ci am te ñom ay goné lan njappandalu wa koñ bi rek la nak xalé yi nak leg ñu togn leen ku ci melni biti mi ma jël ma jaakar lool mom yaakar na limi daj kenn dajugo samay dong dañ fay dem di def lu ne teewut mu man ko muñ kon soxna biti ma ngi lay sante bu baax di ñaan yalla sa borom kër cheikh fall yalla yagal ko fi lool di sante dal bu baax sante mën ta wessu sante sama xolé sedd na lool di sante serigne daara yi nga xamne teew nañ fi man awma sen fay serigne fallu jagne yow ma ngi lay sante bu baax yow it yow mom doy nga war waye ku baax nga man mako daan jangal mom dama ko daan jangal sama xarit la lele yaayam daanuma jël ci guddene ma ñewal wax ci mom yaayam ma sama ko jengulo ma jeng ko yaayam topat ci di joyna ma nako tek bo way lo xoram lol yaayam ku baax la serigne fallu jaar na fa ne mak mom waaw motax legi mom dina ko ma ñemetuma la ndax am bobu do na xex ci koñ ba rek yaayam andi ko ne nako jengal ma jeng ko ba nopp yaayam topat ñew di joyna ma nako tek waaw serigne fallu may lay sante bu baax ko am ko leure la serigne mamone malay sante bu baax ak wa askanu mbayen yep ak wa askanu ñangen ñaan yalla deewen ñu teewé wat ko fi ni ñun ñep ñang ma sante bu baax alhamdulillah rabbil alamin wa alaykum wa rahmatullah amin allahumma amin allahumma amin rayo len ngi am jamm